asalaamaaleykum mbokk yi dañuy daal di commencé information yi fële ca Olympique de Marseille ñoom nag démb moo nekkoon seen deuxième match ci championnat bi nekk tamit deuxième match sans ki nga xamante ni moo di Bamba Dieng sur la liste waaye nag li ci gën a fës moo di après match nul bi les supporters marseillais ñoom nag dañoo manifester seen colère jëmale ko ci kii di entraîneur Marseille Hugo Tudor ak kii di président Marseille bi Pablo Longoria lépp nag pour soutenir kii nga xamante ne moo di Bamba Dieng ak kii di Dimitri Payet. dañuy daal di jàll Angleterre match ba amoon démb entre Chelsea ak kii di Tottenham Kalidou Koulibaly nag démb la dugal son premier but ak Chelsea en match officiel moom nag kii di John Terry nekk légende fecc Chelsea félicité na ko en postant cette photo avec le numéro 26 ndax moom moo ko joxoon numéro 26 bi. kii di Abdou Diallo nekk fecc Paris Saint-Germain moom nag amagul temps de jeu ba tax na waa AC Milan ñoom nag ñëw nañ xool pour ñu leen ko Paris mën a aale un prêt avec option d'achat. waa Paris Saint-Germain nag ñoo ngi suivre dossier kii di Marcus Rashford nekk fee sa Manchester United waaye nag kii di Erik ten Hag moom nee na jaayul dafa lànk ba tëdd suuf moom nee na dafa bëgg a renforcer équipe bam pour mën a am doole moo tax waxi jaay waxi jënd rek la bëgg a dégg. Didier Deschamps nekk sélectionneur équipe de France moom nag tey lay féetee 10 ans bi mu nekkee njiitu équipe de France ba léegi. kii di Federico Valverde moom nag démb la disputé 150e match ak waa Real Madrid.